بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، اياك نعبد اياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذي انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، لا حول ولا قوه الا بالله. اللهم ليس في ملكك ما يعز عنك ولا غلب لك ولا مفر عنك ولا عظيم لك الا ما شئت، انت رب كل شيء. اسالك باسمك الذي سخرت به الحديد لداود عليه السلام فانفلق فكان كل فلق، اسالك بما كان مكتوبا على خاتم سليمان ابن داود عليه السلام، أسألك بما أوحيت به على رسول الله صلى الله عليه وسلم دنا فتدنا فكان قاب قوسين أدنى أن تقضي حوائجنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حاج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها. لقد مدت يدي بالذل صقيرة إليك يا خير من مدت إليه يد، يا ربي فلا تردنا خائبة، وبحر وجودك خير من الدنيا وما فيها. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله لا عظيم إلا لك، الله لا عظيم إلا بك، لا عظيم إلا بك، لا عظيم إلا بك، اقضي حوائجنا ويسر أمورنا، وصلى الله سيد الكريم. فينك في أرملي depuis 97 la fi ñewon bon and ak son ben papa bu ñu wax Elhadji Seigne Daara Diagne. Elhadji Seigne Daara Diagne mo nga dëkk Thiès bon goor bu baax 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 baax. Bon, je salue au passage Pape Cham bi nek Italie xamne mom ci walu bopam alors Espagne mom mo jappale won Armel bi nek fi muy soxna mam jaara kebe ligey ko ya muy ci décision wu Fatou Cham FT2 bon bi lolou bu yeso gor gui bima inné fi en 97 dama wax na Ibrahima bërepp bu baax ngi ni waaw mu nek bo xamne bërepp bu am importance la ya muy muy fi ci Armel lay bétoir yi armel betwar di ñi terre bu nek mi ngi fi lamine gey nga fele ci biti lamine gey nga fi ci bir ya muy blaise diagne nga fele blaise diagne yaay mi ngi ci bir bon cheikh tourat aydara mi ngi fi waaw mu nek li ñu def nak tay nak dafa nek lo xamne dakar gep war nañ ci and def ci parce que ki defar mo gën ki xamne mom moy yaq té ñi fi teud kenn mënu leena fay parce que ñom ñoo tiyé dakaru waaw ñoo tiyé dakaru ñuy ay nit ñu bax ma ngi lancer nak appel aussi tamit bolé ko appel bi may lancer ma ngi gërëm tamit aussi tamit Diallo Diop parce que Diallo Diop fondation Bachirou Diagne initiative bi mu jël c'est une initiative bo xamné c'est très important waaw nit ku bax day def lu bax di fateliko parce que ñi ñu jara fateliko na tay nit ñi suñu teud ci ay étage am ay jamm di dawal auto yu rafet ay 4x4 ya muy dañu wara fateliko ñi xamné ño liggéey lolu bayiko fi lolu dafa nek lo xamné lu am solo la de len delo sen xel ginnaw jabar yek dom yek yep ñi fi teud tay ñom ño sabab lolu kon yal na len yalla jappale yal na yalla may fanu gudd bu and ak wër bas mi nak c'est la sécurité mom mo fi xex gudi mo fi xex beccëk bon ba tax ni aussi tamit nit ki suy def lu bax aussi tamit dang ko wara gëm sant ko lolu la am ci lumay gëna wax lolu la am ci lumay ki da appel rek quoi appel ngeen def wala bon li presque temps yep kenn bayul won armel yi quoi waaw dama xey rek bon ñu wax ma fondation de, depuis 2015 hein waaw waaw lañ ko gëjë bay mais fondation Bachirou Diagne ya muy avec Diallo Diop dama xey rek ñu woma ne ma alors dañuy bay armel yi waaw alors bon mobilisation sax amu ci bi ci war dal waaw mais amu ci mais nak quand même xamna ni suba ak ginaaw suba bi comme ça alors ak ci kanam hein bala yag bala am ay fan ya muy dañuy je xamna li fi nek lepp dina ko liñ ko lijeenti mu nek quelque chose bo xamne bu du teggu ci yoon lay association ñoo fi dajé pour def mbalam ni ak dey bi non association dajé wu fi amna wax ju xamne nak Diallo Diop mi mo la ko meuna tojal wa mais man sama walu bop man lolou du sama ressort xam nga man sama ressort moy lan moi je suis un bonne volonté bo xamne rek damay fey ñew ya may xam fi nak lu bari nak xam les cimetière wa xam les cimetière wa xamne man suma togué sax ya muy suma février sax damay ñew ci cimetière yi faj mako wa te ku bëgg jamm tamit nay ñew fi ci cimetière wa nay ñepp nak mobiliser wu ku fi sa mam nek na ñew fi ya muy japp ci ligey bi meuna jëm kanam quoi voilà jërëjëf jërëjëf bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa ñi ngi fi tay ci cimetière Sumbe Diouf
di cimetière yo xamantene moy am ñu koy wayé bétoir am ñu koy wayé abattoir cimetière yi nak dafa am histoire ndax bo dé sét grande mosquée mo doon cimetière Dakar biñ ko bëggé def mosquée lañu né nañu mag ñi waxtaan né comme mosquée lañ fi def mën nañ ko raser ci lén raser grande mosquée def ko ci lén raser cimetière Dakar yu ñëk yi def ko grande mosquée de Dakar ubbi fi nak fi biñ ko ubbé dans les années 1900 képp kuy kilifa bu baax képp ku ñëwoon yalla mom la fi nga xamantene bobu transporté néw même de région à région amul waxtu malak dëkk ak dëkk yaangi fi ci réew mi yaangi fi ci cimetière bi donc bo dé sét 1900 ba 74 nit ñang fi dënc ay figure nak bari nañ fi figure coutumière couture figure religieuse figure politique figure sportif ñëpp ngi fi ndax fo tuddu Lamine Gueye tuddu fa Blaise Diagne lolu doyna histoire Sénégal fo tuddu Batlin Tiki basketteur boxeur lolu doyna histoire ñett Serigne Dakar tuddu teud fi ak Assane Diouf ñett Serigne Dakar Ibrahima Diop Youssoufa Abdou Kogno Diop Moussa Diop Serigne Dakar teud fi han ay muhaddama mam Alhadji Malick han Pedro Diop teud fi hmm ak sama mam Makhtar Diop mi nga xamanteni jité na Zawiya ba bo jugé fofu encore nga jël ci Cheikh Tourat Cherif Bele nga xamanteni mon tamit dafa jugé won Makka Yalla mom ko fi hmm lélé nga gis ay tableau yo xamantene ay étranger lay doon da ngay gis ay guinéen lañuy doon wala ay nigérien ay wa bakel ak wa mauritanie ya tout le monde Mustapha Lo mi nga xamantene senghor mom lañ fi exécuter won peine de mort lolou am histoire la tomba ma ngi fi donc Jaraf Fall Pay hmm tomba ma ngi nele han Jaraf Alé Kodou Ndoye mi nga xamantene ñep dégg nañ ko tomba ma ngi nele donc pour te dire que fi cocktail la bo xamantene ku ne am nga fi mam xana keñ nga bañ ko nemé ko wala nga baña xam fi mu nek waye fi Dakarou moy fi moy Dakar sam papa nak waxon na ma ci dara waxon na ma comme hôpital indigène bi fi la néwon hôpital Dante te li ma la wax rek transporter néw dëkk ak dëkk amul ku fi faatu rek fi lañ lay indi ndax principal bobu pour fonctionnaire yi la won hôpital Dante mo don hôpital indigène donc képp ku fi faatu la la wax fekk ñu tuxal medina gi ndax peste ba nga xamantene dama lay peste ba tombe sax mën na ne am ñu bari dencu jël ndax dañ na lak ndax dañu waxon fièvre bi lool rek remède bi lu melni corona la woon bu koor amé dang koy taal bi maam Alhadji Malick ñëwé nak xamné lebuy dañu bañon tuxu mu ñaanal leen ñu samp fi tuddé ko medina penchu lu mat juroom benn penchu juroom ñenti penchu ñëw fi fi dégg na mo doon sang suul ndax né nañu bo amé néw soxlawul déplacer soxlawul jël auto da ngay sang rek suul soxlawul denc donc fi histoire la lima gëna motivé nak en tant que fondation président fondation sama mam dama fi daan ñew di and ak sama papa moy mama tar diop mais dama dem ba amatu ma fa accès ñak accès bi dara warul ko loolu depuis 2015 lako serigne modou kara gëjona bay bima gisee nak li nak dekk bi ni muy doxé té ñun ñoy jeune ñoy jeune ño xam ño nekk légui ci réew ñu la cité du mas borom UCG bi nga xamantene moy propriété dekk bi ma xamal ko nak suñu cimetière yi amatuñ fa accès ku melni man mënu ma dem sama mam té xamna né non la amé ñeneen ñu bari ño xamantene mënutuñ egg seeni mam bima ci joggé ma dem ville de Dakar nga xamantene bâtiment bi ville de Dakar ndax sank amna commune ndox demo ci Bamba Fall maneko fi bâtiment ville de Dakar la maneko fi bâtiment ville de Dakar la donc biñ koy samp mairie ndaw ndawani xewul won ben mairie fi amone moy mairie de Dakar donc lo xamantene depuis 1910 la won 1911 jotté ko 74 kon ma dem ci responsable ville de Dakar yi ñu concerté wu def réunion j'étais le facilitateur ki moko samay problème ki moko samay problème ville de Dakar ni mana ani nangam ken kilo na ani nangam bi lolu weso Eliman Ndour bi nga xamantene moy suñu mam moy suñu pap di chef de quartier bi dem na setti juko bi mako setti de bo la namak doom dem dina ko wax Youssou Ndour bi lolu weso Bamba Fall comme nak moy maire quartier bi te li yep sang sul bi la bok jot yem na ko joindre waye joxot na ko ay ñoñam xamna message bi war na yegg Serigne Modou Kara nak dama ko ne duma ko lal te joxoma ndigal munema ñaanal na la kon man lima war def na ko legui nak dafa am ño xamantene affaire cimetière da len intéressé wu lamba je barki demba ada fas ak boy ñala xoma num tuddi sax zarko dafa fess ba am nañu duggul te yaay fay duggu fi nak amul fay yalla lay fay te bu ken munu leena genné duma duggu kër kenn nak dina ko commencé lepp lu moyen la dina ko ci def inshallah information bi jalla na ko radio jalla na ko réseaux sociaux munu ma feug nak kër gu ne am ño xamanteni courrier bind na courrier tontu ñuma xam nga sénégal légui lolo xew
ko bind message dalay vif ko wo doko jot ko dem keureum doko gis man nak lolu man dañ ma ci yarul ndax sama keur amul gardien sama bay amul won gardien man defena suma amé soxla autorité pour lolu la yalla daf la fi tek pour ngay rek la soxla doomu adamé waye dañ li ñuy teju tej sen téléphone tej sen keur ñoo ñu lolu lañu doyé mënuma nak lulul yeugal rek té kune fi li c'est un acte bla bo xamantene kenn wor ci xaar kenn sax voilà légui nak yébal na xalé yi légui jox len auto ak sonorisation pour ñëw Medina def caravane def micro wax parce que lolu ci dess parce que radio tamit légui téléphone yi tax ken déglu tu radio TikTok mom xamna na jaaru fa TikTok jaar TikTok mom xamna na jaaru wa mosquée djéko bu jallo wa djuma ji gudi aljuma wa biñuy julé aljuma wa wa après daayray dina ko jallo wa moy lima waxone rek bima démé ci papa Youssou Ndour né ko lomay xélal dafa né sama yaram néxul djëlal sama numéro dom allez Ndour allez Ndour mané ko nak comme yéné chef de quartier bi képp ko ko war yépp nako yékk mune ma de toute façon ki wé ko ñëk wax Youssou Ndour la bima ko yéné plaquette bi mune ma yonné nako Youssou Ndour kon man defena amna lo xamantene tamit munuma ko dafa metti ci man munuma lepp waye nak xamna ni ñu mel ni yeen bu ñu ngi ci jappé rek fi ba muy paré lepp ci waye man rek nako ci def jeexna ndax tay lancement la won rek il fallait li am mu nek lancement yu melni buy am dañuy dem ci jakké yi wax ko imam yi ñu tar radio yi yeugal ko imam Zawi Alhaji Malik demb annoncé nañ ko Zawi Alhaji Malik annoncé nañ ko jekko dañu daanel fo sama penc bu mam la dañu daanel affaire donc communication munu fa am sama koñ imam zone bé yeugle nañ ko fa waye dama ne nit ñi la la wax li dafa am lo xam da len intéressé wul xam nga lo len intéressé meeting ñu jox la sandwich dem lamb dem stade dem ñak fay doye ma la intéressé mais ñew defar sa ñew am ño xamantene la la sen papa ngi fi jému ñu fi sax ñew bay balé lolo gëna graw ah man dal xam na ne fi ku fi ñak di nga jëru ndax xam nga lutax sama bay daan na wax dem ziaré ji armel ñaanal na fa teud dañ lay ñaanal waye tamit yalla nga ñaan fa sa soxla yalla la lay rouss nak ni fa teud te fi bo xolé amna pa bu am 120 ans pa bi xam nako xam nga koku 120 ans ko xam nga ni koku yalla bal nako lepp koku ku fa dem recueillir fa han yalla mala defal sutura ñi ma ëmba dian daayere mais nga xamantene ñepp xam na ni muqaddam la woon bu ne tay do añ Ousmane Diouf ba parti mi di papi Mamadou Diop maire xam pap dana dan tak ay galaj ba du dox wa ñoo ñu bayileen fi ken topatoo len fi bo dé sé dañ ko abandonné le mot c'est ça parce que am ñoo xamantene nak bëgg nañu ñëw mais dañoo ragal man mi sama ma muntuma fa ek ma ngi wo ñep nak politique bi tek nañ ko feulé ay bamba fall ak ma ngi leni wo cheikh bah ma ngi leni wo cheikh sek wonak téléphone ba soddu mënuma ko jox nit ñi dal téléphone dal la mëna woté ak bind la ki mëna média yi bari nak ñëw nañ ci merci ndax ni ma leen yégalé rek non ko ñëpp yégué demb jallalé nako pap cheikh diallo tfm lima mëna def nako les communiqués que j'ai fait passer à RFM yépp dama ko fay ken mayuma té ñom défa leen sax sen publicité ndax ñi ngi nan en face immeuble élément té lolu bindu mako ci communiqué bi santu ba leen ko kon man lima